Ok, donc madame, mademoiselle, monsieur, bonsoir. Filet Khéwe, c'est une chaîne de télévision qui est sur le net, sur Khéwe TV Média. Donc on a ici ben invité Boudof du nom de Djibril Warriors, ex-membre du groupe BNP, donc de Tcharoï. Ils ont eu à participer à la compilation de rap africain produit par les PBS Audi et Degeti en 97. Donc ils ont eu aussi à sortir un premier album en 2002 et le titre c'était Guéo Sadik. Dis bonsoir. Bonsoir, Hassan, comment? Les Guédis, franchement, yo, gis nañ que yaa nga ci milieu bi, ça fait des bails. Donc, tu es un gars, vraiment, tu es calme, il est doux, mais il dit en cachette, il faut grave quoi, de faire nebotou. T'as qu'une escrame que le malheur. Donc, les Guédis, tu vas nous parler un peu de ton début dans le mouvement hip-hop. Ok, salam alaikum d'abord, ma yinu yu, nyop yinga khamne yu setan, Khéwo Khéwo TV, chenebi. Di ziar Hassan Kébé, di ziar ki ma taxawal ni di Darkness, di sama gayen may liggéey ak mom. Début bi sama début dafa yàgg, defe naa bu ma nekkee di ko wax est ce que du jël temps bu bari parce que man hip hop bi ma ci duggee dafa yàgg depuis ma mère 14 ans. Ok, donc Ji, franchement, dégg naa ses explications sur ce début et tout, c'est bien beau li nga wax. Bon, leer na quoi, leer na si ñenn ñi. Mais y a des gens yoo xamante ni man damay dox si mbedd bi gars yi mais sonal quoi. Mais boo demee gis Ji, ex-membre de BNP, qu' est ce qui devient. Attends, dégg naa moo def son bi ak Gaston, dégg naa moo def son bi ak Bibson, dégg naa moo def son bi ak benn gars bu ñaan Darkness, dégg naa moo def son bi ak waa Takirikiya ñi nga xamante ni taa ñoo xew si jamono. Ji, bu ñu jaay affaire de Dr Dre quoi, bah, explique-toi quoi, un peu quoi, man. Waaw, bon, sama carrière, bon, gudd na. Depuis 93, maa ngi dugg ci rap bi, di rap ak Ayoba, ñu former groupe BNP, de Tcharoï. Donc, en 97, wax nga ko sànq, ñu bokk ci benn compilation bu tudd Senerap Freestyle numéro 1, produit par le PBS. En 2002, ñu génnee album. Après jot naa jaar fu bëri defe naa sax benn moment arrêté naa peut être rap bi concentré wu ci beat making bi di produire ay beat ñu bëri di ci rap ay Bill Diakhou ay néew bi ay ñeneen ak ñeneen muy dem ba ay Bibson ay Gaston Takarikin yi Darkness ay African Dinkelu Jamal ñeneen ak ñeneen muy dem ba ay Jihad ënd. Ba léegi muy dem te xam naa day gën a dem rek parce que waaw mbëggeel lañ ciy demee quoi. Ok gars yi jot ngeen dégg mooy loolu quoi, dégg ngeen Ji a été explicite lu mu wax, ça a été clair. Juste ni sama saayet benn gain benn dof yàlla sax moo xam li muy def parce que dèjà maa ngi ñu ngi fii si label Under Camouf ñu nekk fi ak benn gain boo xamante ni dafa bokk si bagage yi Under Camouf yi bientôt war na signé ak gars yi benn contrat. Mais gars yi nee nañ ay 100 millions non. Darkness donc léegi Darkness non eh gars yi farce lan gis Sénégal da ngay expliqué xam nga mais du loolu ni ngeen bëgg xaalis yëpp signé gul la c' un projet macha allah. Ok donc léegi Dark il faut nga wax ñu tuddi si sa début de carrière quoi tuddi Darkness. Waaw Dark mooy nekkoon benn gaañ la bu nekkoon ci benn crew bu ñuy wax Jaapret. Xam nga ma si doon coob ak ay partenaire ñuy avancé di avancé ba benn instant xam nga ma nekk en solo continué su ma wéy quoi xam nga jot naa participé ci ay bagage comme albumu gas albumu mixtape Bibson Mesazo xam nga waaw jot nañu def ay bagage ak tàkk yi ci xam nga tàkk gaañ boobu la quoi. Ok voilà donc léegi yow Dark mun nañ ni que am na lay waajal fii ak waa Under Camouf je ne sais pas mixtape ngay waajal wala da ngay defal gars yi benn surprise wala je ne sais pas nga wax ñu tudd say objectif ak li ngay xaar si Under Camouf surtout quoi. Waaw parce bagage yooyu xam nga duñ si mën a sori trop mooy comme nu la Ji doon expliqué xam nga ñoo ngi doog a démarré bon kon benn instant mënaguñ wax ne album la ñuy def wala mixtape wala xam nga. Ñoo ngi job quoi ñoo ngi job after bu moment bi ñëwee ñu xool lañu war a génne xam nga li gën a cool ñu balancé ko quoi. Ok donc léegi Ji duñ def lu dul dem si deuxième partie bi quoi. Léegi Ji franchement maa ngi ñëw ñi ngi ñëw fii si sa diwaan à Liberté 5 juste saa it gàll ñoom Baxa bu Dabrane
donc ci gis nañ que ces temps ci ya ngi job ak ben big label buñ nane Under Camouf ji nga expliquer moi ce connection ak gaay Under Camouf pour l'instant groupe de rap et bi muy biñ koy sanjé sama kanam la donc ki ci nek ki mom label bi sama xarit la ñu bokkon groupe muy Sub Zero ok mak mom ñoo doon rapando ci BNP bi nga doon wax sank nonu ñoo ci nekkon di liggéey ba après yoni changé légui mu nek fenen mu nek Espagne xam nga ñeu investir fi li yépp xam nga daf ci xaaliss bu bari xam nga pour développer hip hop Sénégal defena lolu mbeugël moko mëna def quoi yeah mu bëgg hip hop bi motax mu génné xaaliss bobu yépp def ko ci yématé c'était pas évident parce que amna ñeneen ñu ko fi am té dafuñu ko yématé donc buñ ci wowe tamit pour ñu liggéey ci defena dañ ci sawar quoi parce que ñun tamit lolu moñu soxal jëmale kanam hip hop yématé parce que sinon bu féké ay siiw ñun soxla wuñu pour siiw quoi yématé parce que bu doon siiw kon sakku nañ ko bu yag nañ fi ci hip hop bi yématé donc di siiw lañuy sakku mais yématé hip hop bi démé ci kanam rek ñun lolu lañuy sakku yématé donc li ni liggéey la bo xamantene dañ ko sumbu té ñu ngi ñaan yalla mu égg yématé mu jëm ci kanam yématé mo ligui ji il faut que ñu toccu tammi yexi ci le label Under Camouf quoi parce que limu def ni c'est nice c'est tellement beau que ligui je ne sais pas ligui Under Camouf naka la wara ligui exactement ak ces jeunes hip hop bon defena ligui mom ligui stratégie la rek parce que defena ko investir xaliss bu bari tamit war nga am xalaatu am ay plan yoy liggéey quoi parce que defé nané label amna patron amna ñu nekk ci ginnaw amna tout quoi parce que du musique kessé amna audiovisuel tamit xam nga amna lépp gaay dañuy duplication lépp lañuy def donc amnañ ay artistes yu ñu signé ci label bi bon peut-être peut-être maintenant bañu cité voilà comme ñan bon bari na ya ay 26 OK ya Dables OK ya Majib OK ya Takarikin yi ya African Dinkelu OK aussi Darkness OK man defena amna ñeneen ño xamantene tamit ñu ngi dilat ñom pour signer len mais defena c'est pas encore officiel quoi OK donc motax mënuma ci wax lu bari OK peut-être bu fi Sub Zero nekkon peut-être mom dina mëna gëna wax ci loolu non parce que mom mo géré côté production OK man peut-être côté musique bi la géré à côté artiste mais côté production loolu dafa am ku mu fété donc mom mo doon gëna mëna expliquer dal OK donc légui naka lay gaay dé pour am cette coordonnée waaw dafa na Under Camouf Liberté 5 la nek yakarna fi ak fan yu new dinañ def ben publicité bu mag wala ay publicité yu bari yu mag yo xamantene gaay yi dina yomb pour ñu xam fan lañ fété wo dina yomb tamit pour ñu xam suñu liggéey fan la tollu ak parce que dinañ am ay dinañ def ay info yo xamantene tout le temps dañ koy joxé ci radio yi ci média yi pour ñu xam label bi chaque fois li mu nekk li liggéey OK parce que bëgguñu nek label bo xamantene dañuy tok rek né label la té produire ni kenn OK dañu bëgg di produire xam nga OK waaw lolu quoi OK donc il faut ñu liggéey té pour liggéey mom il faut sérieux OK té défé na né sérieux amna fi quoi OK waaw té défé na tamit soxla nañ jappalé té xam na né jappalé bi tamit dinañ ko am OK yeah OK donc légui gaay dama bëgg xolal ben next level 4 mesures ben bu sew quoi freestyle next level 4 mesures bu sew ni rek gaay wala bok waaw ben freestyle Jibril yow bon dañu di la def jox sang freestyle mais bon ben bu sew quoi en tant que ben represent ben Dr Dre fi gaay sew non japp si rek bu sew quoi non bu sew rek bu sew oh yeah robinet xel yi xalaat yu bon yaangi wal bur muro malalum alal jël basangu sacc dal di koy lal ci kaw bop askan wi tangay wi raw na xal kilifa di dorate yatuk njub blanc kaddu yalla mu falang jigen woddo serum sankum gor ci dugum tagatu le beug di rang yeah
gangoru kan psycho dark goru choru syndicate yesel jerk water syndicate need the water mat pombe adam jabi moko moko mat sim bloke pin chance a pare verrouillé pose vis rouillé siama double lyrics siama bimu bonne l'air la ko jepril jale ci god oh lord door court takander fenchi london tagalen ñu kenn geureum aju tok taxaw geussam xew xew tv lay xewé bo mo bëggé fil koj ko ci nabbi yeah man diwanu la borom am la liggé ak ala lang jaxla la xalé tuddé séni bang ñak tax borom ko di waxtu dem bay faté julli waxtu yeen say xaaliss suxlu jakk ji tax ñi daan waxu mastata ci turum lañ daan saraxu bëgg lu neex seen adja jël xaalissu jakk ji daal ci dépensu taru copart jéggina daayo fañu koy layo ñi di xëccio tipo ku ci nekk dërëm nga bëgg di gaccio choono tago ba neex mën fa juddo mbokk mi xana laaj tawo nit mo la gëna xam bop pam dem am ak dikam sikam ak sakam ci kaw mu baña lank man meunam li ngay korkoral sakanal mujgi mo lay sonal lakal kon ara malal wala nga daganal njublang wala lewal mbokumi tanal xew xew tv la yow.